mbokk yi dal leen nag jàmm seen YouTube bi di MSTK TV verdict bi nag wàcc na ñi nga xam ne ñoo di conseil constitutionnel kat wàcc nañ li nga xam ne mooy liste bi candidat yi li ci kiimaane loolu nag mooy kii di Karim Wade gisuñ ci turam kana ca kaw mooy Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, professeur Daouda Ndiaye, Habib Sy, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, Amadou Ba, Rose Wardini, président Idrissa Seck, Ali Mamadou Dia, Serigne Mboup, Papa Djibril Fall, Mohamed Lamine Diallo, Mohamed Boun Abdallah Dionne, président Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Bassirou Diomaye Faye ak kii di Thierno Alassane Sall. loolu nag mooy lim bi nga xamee ne moom la conseil constitutionnel wax muy 20 personnes ki nga xam ne mooy Karim Wade nag Sénégal yëpp jaaxal nañ leen lan moo tax gisuñu turam xanaa nag lu mën a xew rek danañ xam lan moo waral kii di Karim Wade ñu génne ci turam ci nga xam ne ñoo nekkoon ci liste bi benn dafa nekk li nga xam ne mooy recours bi Thierno Alassane Sall dugaloon wala lu mën a xew danañ koo xam dañ ñi maase taaxir rek ba xam luy xew. beneen question bi sénégalais yi laajte nag mooy président Ousmane Sonko requête bi nga xam ne kii dugaloon na ko avocat di maître Ciré Clédor Ly nga xam ne mi ngi jëmoon ci ñu càmbar dossier président Ousmane Sonko dañ koo déclaré irrecevable nga xam ne li wéttewoo daal mooy président Ousmane Sonko candidature am dañ ko invalidé ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade tamit kenn gisu fi turam ki nga xam ne mooy di président Ousmane Sonko nag Sénégal yu bëree bëri mbir mi bettu leen bokk Ousmane Sonko Sénégal yu bëri dañ daan wax ne mu bokk moyen bett mais mu ñàkk a bokk ñu leen bett Bassirou Diomaye Faye tamit bi ko Amadou Ba dugalee galgal boobu ñu bëri xamoon na ci am ak jaaxle mais nag juriste yëpp dañoo wax ne bu fekkee luwaa rek la ñuy liir kenn mënu koo kale kon nag ñu maa si déglu rek ba xam lan mooy xew ci mbirum Karim Wade jaa ngeen jëf